أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحلي الكبير اللطيف الخبير الخائم على كل نفس بما كسبت والمجازي لها بما عملت ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق فسوى وقدر فهدى ونشهد أن سيدنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم خير من عمل لواء العلم والعمل وفتح أبواب الرجاء والأمل اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين حمروا دنياهم بالعمل الصالح فكانوا ممن رضي الله عنهم ورضوا عنهم وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ginnaaw bi ñu sante suñ borom bi subhanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ci jiite rek suñu xalifa sëriñ Muntaxa Mbakke di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu gën koo sàmm gën koo dëgëral ba naal yu mag yi mu naal yëpp rek mu àggale ko ci jàmm ak salaam ñu ànd ak moom liggéey bépp. waaye di ci toftal sëriñ Omar Bousso mi xalifa sëriñ Mbàkke Bousso moom ñu ngi koy ñaan wér ak gudd fan ak xéewal yu yaatu ba mu àggal moom it naal yu mag yi naal la liggéeyal sëriñ Mbàkke Bousso muy daara ji ak yi ci topp yëpp ñu ànd ak moom liggéey bi. ginnaaw loolu nag ñuy ndokkeel ñëpp ci bis bu mag bi ñu génn muy Iidul Fitril Mubaarak di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xam ne daanañ ko ci def rek ci ay jaam yàlla suñu borom bi nongul ñu ko waaye itam mu bu fàttaliw ñu ko tey def ñu bañ ci yëg suñu bopp te yool bi mu dencal ñu ko foo xam ne yàq du fa àgg tey defal ñu tawféex yi ñu bokk ci xaaj bi nga xam ne ñoo koy fekkwaat déwén ak yeneen i déwén te saa yu ne rek mu ñu gën a dolli wér waaye ñu gën a dolli xéewal ak barke bu bari. ginnaaw loolu tam bi nga xam ne moom lañu woon andi woon nag fas yéene ko waxtaane ak yéen mooy al kalimatu tayyibatu sadaqa ñu jëlee ko ci xadis bu siiw boobu muy hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne abi hurayrat moo ko nettali muy wal kalimatu tayyibatu sadaqatun nga xam ne hadis la boo xam ne muttafaqun alayhi ñëpp dañ cee dëppoo. kon loolu lañ fas yéene waxtaane ak yéen nag mbokk yi suñu borom nag dafa xéewale doomu aadama maam xéewal yu màgg mooy daf koo sàkkal xel waaye da koo sàkkal làmmiñ woo xam ne li muy xalaat ci xel bi daf koy mën a génne mën koo leeral nit ñi ba mën koo dégg mën koo jëfee. mu bokk ci xéewal yi nag li ñuy wax al bayaan suñu borom wax na ko ci yenn ci ayaat yu bari mu ne arrahmaanu allama al quran xalaqa linsaana allamahul bayaan mu ne suñu borom mu ne maa xamal yonente bi kimtaan gi gën a màgg te muy alquranul karim waaye maa bind doomu aadama ba tey ci façon bu yéeme bu kimtaane maa xamal yonente bi li ñuy wax al bayaan mooy muy mën a leeral li nga xam ne moo nekk ci biir xolam ba mën a leeral diine ji ñu ko yónni ci xeet bi mu mën koo leeral ba nit ñi mën koo dégg mën koo jëfe loolu mooy al bayaan wax na ko yéen ci ayat yu bëree bëri te bu ne al insaanul xaaqil mooy nit ko am xel dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day jëfe xelam tey lépp lu muy wax rek wala lu muy jëf daf koy teg ca barab ba la mu war a wax fu ne daf koy wax ci fam ko war a waxee loolu mooy nit ku xellu nga xam ne nit kon bu fekkee ne dañ koy laajte lu mu xam mu wax ca noppi wala bu ñu koy laajte lu mu xamul ti mu noppi ca nga xam ne kon bu fekkee wax ju amut njariñ yu amul njariñ yi yooyu yëpp da ci maandu maam mu noppi ca mooy gën wax yi nga xam ne amul njariñ mu noppi ca moo gën ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis muy laabire benn saxaaba mu naan ko maa ngi lay laabire kat yow saxaaba bi na ngay noppi lu baree bare ndax noppi dafa nekk loo xam ne boo ko defee rek da ngay mucc seytaane waaye booy nopp ba tey dalay dimbali ci nga mën a dundal sa diine ba sa diine mucc kon noppi dafa nekk lu am solo wax na ci yeneen hadiis sax mu ne képp koo xam ne gëm na yàlla gëm na bis penc ne dana ñëw suñu borom teewal ko ci kanamam mu àtte ko kon lépp lu muy wax rek na ko xoolaat fekkee wax ju am njariñ la juy jur jàmm ci peuple bi mu wax ko waaye fekkee nekk na wax joo xam ne nag amul njariñ day yàq wala day féebal ay doomu aadama kon mu noppi ci moo gën mu ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut waxaat ci yeneen hadiis yu baree bari am na beneen waykat sax bu naan xawid lisaanaka xawlal xayri tu'za bihi inna lisaana lima awatta yaataadu fi kulli shay'in taata ma sananta lahu
fil xayri wa sharri fanzur kayfa tasdaadu mu ne na ngay tàmmal sa làmmiñ wi kat wax ju rafet ju baax juy defar ndax làmmiñ moom loo ko tàmm rek loola moom lay répété fu mu mën a nekk moo xam aw yiw la moo xam ab sofaan la mu daan li baydu ne nag fanzur kayfa tasdaadu kon na ngay xool yow doomu aadama bi wala yow jullit bi lépp loo xam ne daal lu baax la loo xam ne da nga ciy dolli ko sa mbiri déene da ngay xool loolee te di ko defee te di ko jëfee am na benn xakim bu ne laa tatakallam fii ma laa yaanik maanaam li nga xam ne amul njëriñ daal boobaa bu ca wax waaye boo demee bay waxit lu am njëriñ na nga ko wax ca barab ba mu dëkk na nga koy waxee foofa mu ne laa tatakallam fii ma laa yaanik wala tatakallam fii ma yaanik xataa laa tajidu lahu mawdian waaye mu tecce ne sa mbokku doomu aadama bi na nga koy wax ci moom ay rafet-rafetam bu fàddoo lépp loo xam ci lu baax rek na nga koy wax ci moom waaye di ko sutural ak di ko jéggal ay rëcc-rëcceem waaye bul wax ci moom ak sufaan mukk ndax ni nga bëggee rek ñu koy waxee ci yow boo ci say rafet-rafet kon na ngay waxee noonu sa mbokk doomu aadama bi nga xam ne dafa fàddu na ngay tuddee noonu ay rafet-rafetam di bañ a wax ay ayibam ndax loolu day waral ak noonu rek ak ay jullit ñoo xam ne dañuy féewaloo te loolu kon lu jara moytu la ñu jàng ci alquran karim ci benn aaya mu ne laa xayra fi kasirin min najweehumu ila man amara bi sadaqatin aw maarufin mu ne wax yu bëree bëri yu doomu aadama yi nekk di ci son daal njëriñ am ci waaye nag am na ñu settee mu ne ba mu des ñi nga xam ne nag dañuy wax lu baax ndax wax lu baax saraxe moom tekkiwul rek ne nga yëkkati sa alal joxe ko loolu nekkul ne loolu rek mooy saraxe waaye nit ki wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim loolu day nekk saraxe wala nit ki julli ñaar rakk ci waxtu yor loolu ba tey day taxawaayu saraxe ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mag ñuy jàngal ci masalikul jinaan mu naan wa axbaru bi anna rak'atayni waxtaduha wal adla bayna al isnayni kaza tasbihatun anhu takun mu'niyatan ta'midatun kaza tabin lu mel ne sabbal wala julli ñaar rakk ci waxtu yor loolu lépp day taxawaayu sarxe wa kullu xutbatin li masjidin kasa dafnu nuqaamatin baddat fihi xuza lu mel ne jéego jëm ci jàkka ja waxtu julli jot ngay jàpp ba sell dem ci jàkka ji di julli ji jéego yi ngay jéego jëm ci jàkka yi loolu day taxawaayu sarxe waaye nga fekk lu mel ne ay tafalit ci yoon wi wala luy lore nga suul ko nga àndale ko loolu lépp day taxawaayu sàkkare sadaxe waaye mu ne amrun bi maarufin wa nahyun thabata an munkarin wa ma waqa bihil fata naka noonu wax lu baax di digle lu baax ak di tere ab sofaan loolu ba tey day taxawaayu saraxe kon yooyu saraxe moom dafa bari lool ci ay anam yuutee waaye ñu jàngaat ci alxuraanu karim ba tey fii suñ borom naan di melal ñi nga xam ne jullit ñi nga xam ne ñoo dëggal te ñoo jaam yàlla ba yàlla nangul leen ñuy taxe bu ëllëgee bi mu leen di lim bokkoon na ca ñi nga xam ne dañuy moytu ay caaxaan waxi caaxaan daal duñ ko fekk mu fu ko kii rek dañu daal dëdd ñoom dem seen yoon bi muy lim ñi taxe lan tax ñu taxe jëf yi daa jëf bañ taxe kon loolu bokkoon na ca mun xad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun wallazina hum anil laxwi mu'riduun wallazina hum li zakkaati faa'iluun wallazina hum li furujihim xaafisuun nga xam ne kon jëf jooju daf ko dugal sax ci diggante ñaari farata lu mel ne farate julli mi nga xam ne mooy ponkum ñaareel bi ci lislaam waaye mu teg ak diggante azaka mi nga xam ne mooy ponk ñetteel bi kon lazina ani laxi mooru doon la wax am da koo sësale ci da ko dugal ci ñaari farata yooyu kon loolu day wane jëf yooyu am solo te da ko yokk valeur te lu ñëpp war a bàyyi xel la waaye njàngat ci beneen aaya ba tey suñ borom naan wa isaa sami'u lahwa aridu anhu wa qaalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salaamun aleykum la nabtaxil jaa'iliina mu ne ñooñu nga xam ne daal duñ fekk ay wax caaxaan mukk wala ay safaan buñ ko naree fekk daal dañu daal dem seen yoon dañ jug déplacé dem seen yoon waaye dañ ciy teg sax daan ne yéen kat seen jëf yéen la engagé waaye ñun it suñu jëf ñun la engagé te kat bu ëllëgee suñu borom danañu teewal ñun ñëpp ci kanamam kenn ku ne lam jëfoon ci lu baax rek suñu borom dana ko fay daan na nag jàmm yàlla nekk ci yéen ndax kat ñun suñu diine moo ñu teral ñuy nekk di dàggasant ak di biijoo ñi nga xam ne dañoo xamul dañoo réer loolu suñu diine moo ñu ko tere moo tax ñu koy moytu waaye jàng nañ ci beneen hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne innal mar'a la yazil ala lisaanihi
ala lisaanihi ashaddu mimma yasillu ala xadamayhi mu ne nit ki léeg-léeg mu tarxiisu làmmiñam moo gën a tar fuuf tarxiisu ndëggoom. kon loolu tarxiisu làmmiñ mooy wax ab safaan lu juum lu ñaaw loo xam ne daal da koy rëcc génn ci gémmiñam loolu la wax ne moo gën a tar fopp tarxiisu ndëggoom. waaye beneen xakim wax na ne man kasura laxatuhu wa laxwuhu kasura xalatuhu wa xudwatuhu man ki nga xam daal dafa bëri coow bëri wax ak di yu ne mu dugg ca yu yoonam nekkul mu cay dugg kooku la wax ne moom faaw mu bëri ay njuumte. waaye bu juumee it nit ñi duñ ko baal danaan maa xàllaa moom kat ku bëri woon wax la xamoon naan lii moom faaw mu dal ko kon loolu ba tey lu jara bàyyi xel la. am na beneen waykat bu ne yàmmootul fata an hasratin bi lisaanihi laysa yàmmootul maru min hasrati rijli mu ne nit ki léeg-léeg mu faatoo ci fakkastalu làmmiñam waaye fakkastalu ndëggoom di ca faatoo. kon loolu wax jo xóot la loo xam ne dégg la laaj tey nit ki jàngoon ci benn hadis bu siiw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne léeg-léeg nit ki def bàkkaar boo xam ne merum suñ borom day dal ci kawam te merum suñ borom boobu day topp doomu aadama bi mën na koo topp sax ba àgg ci ay sëtam bu fekkee ne suñ borom dabaatalu ko ci yërmandeem mën na koo topp ba ci ay sëtam. kon naka noonu ba tey nit ki mën naa def loo xam ne yàlla da cay jëlee ngërëmu suñ borom ngërëm li ba tey mën na koo topp moom ba àgg ci ay sëtam. kon yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la te xam ne dund doomu aadama moom lu gàtt la ñaawe lit xëju fa waxit loo xam ne dafay sax nit ñi di la ko fàttalikoo mu yuy ñaaw loolu lu jar a bàyyi xel la. ndax xam ngeen wax ju xam ne amul njariñ moom day yóbbu nit ki rek ci ay jafe-jafe waaye da koy yóbbu ci ay bakkaar waaye wax ju tey nag ju rafet yuy defar nag moom day wombal nit ki di ko yóbbu ci ak texe àdduna ak alaxira te da koy yóbbu ci sécurité day am jàmm ci àdduna. naka noonu wax ju rafet ba tey day nekk loo xam ne da lay jariñ waaye da lay jariñ sa diggante ak noon bi ki nga xam ne dalaa noonoo woon sax moom booy rafetal jëm ci moom rek bu yàggee noonoo kon mën naa deñ wala mu wàññeeku. ndax jàng nañ ci alquran karim suñ borom daal ne wa qul li ibaadi yaqulu llati hiya ahsanu inna shaytaana yanzagu baynahum inna shaytaana kaana lil insaani aduwwan mubiina mu ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga wax sama jaami kat nee leen bu ñuy waxtaan nañuy rafetal seen kaddu daal ba ñu ko génne nañ ko wodd ba mu rafet ñu doog ko génne. ndax seytaan ab noonu la boo xam ne kat day taxaw rek saa yu ñaari doomu aadama jàkkaarloo di waxante rek moom ma ngi bëgg a dugal ci seen dën yi aw tàngoor boo defee nag ay ñaawteef juddoo fa ak yu mel noonu te seytaan lu rek la bëgg daal ne inna seytaana kaana lil insaani aduwwan mubiina ndax seytaana mooy noonu doomu aadama bi. kon lu jar a bàyyi xel la nit ñi bu ñu waxtaan ak jotaay yu mën a doon rek nañuy nooyal seen waxtaan ak di ko rafetal ndax suñ borom moo ko njëkk a wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalizal qalbi lan faddu min hawlik mu ne bu nekkutoon nooyal gi ngay nooyal ak sa yërmande ji nekk ci yow kon kenn du la topp waaye boo fa nekkoon rek di ñagasal kanam ak di jël ay wax ak di ñaawal ay wax boobaa kon ñëpp dañu daal dem bàyyi la fi. kon loolu lu jar a bàyyi xel la. jàngaa nañ ci beneen hadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu wax naan maa ngi leen dénk kat ngeen dëggal ci seen wax ak seeni jëf ndax nit ki buy dëggal bu yàggee rek da koy yóbbu ci ak mbaax te mbaax googu moo koy yóbbu ci àjjana. waaye nag bu nit ki saxee nag ca dëggooga ci ay waxam ak jëfam di ko gëstu ak di ko jéem a xam bu yàggee rek suñu borom bi day bind fa moom daal ne diw sangam mii kat ab dëggalaakoon la. waaye nag noonu nit ki mu daat ci teg na maa ngi leen moytuloo ba tey ay fen maanaam seen wax daal ngeen i bañ a dëggal ci seen wax wala seen i jëf mooy sufaanu dëgg rek mooy fen man maa ngi leen koy moytuloo ndax nit ki kat bu fekkee ne day fen boobaa kon bu yàggee da koy yóbbu ci jikko ju suufe jooja te mooy kàccoor te kàccoor googu moo koy yóbbu nag bu ëllëgee ci sawara. kon loolu lu jara bàyyi xel la mu daal nag nit ki bu ca saxee rek bu yàggee suñ borom day bind fa moom daal ni diw sàngam mi kat ab fenaakoon la tey loolu lu jar a bàyyi xel la. waaye jàng nañ ci yeneen ayaat yu bari suñ borom di wax naan wa isa adaral xismata ulul xurba wal yataame wal masakina farzuquhum minhu wa qulu lahum xawlan maarufa buñ teewlee dara daal di ko séddale lu mel ne ay miraas ak yooyu kenn ku ne nanga ko jox ak xam lam yàlloolu ñu jox ko waaye nañuy rafetal nag ay kàddu di jëmee ci ñoom bu ko defee day tax seen xel daal di mën a dal. waaye Sëriñ Tuubaa ba tey ma ñu jàngal ci Jawharun Nafiis
muy wax naan nit ki saa yu aw fen génnee ci gémmiñam rek fen wi day yéeg ba àgg ci kaw xaras daal di ne man diw sàngam kat moomu fen te diw sàngam moomu kat yàlla na ko suñ borom bi rëbbu te bu ko defee ñaanam googu day nangu suñ borom dana yabal juróom-ñaar fukki malaaka bu ko defee dañ koy rëbbu te kenn malaaka bu ne dana ko bindal aw ñaawteef te ñaawteef bu ne tey toll ne doju Uhud nga xam ne aw montagne la kon benn ñaawteef fu ne noonu lay tolloon kon loolu nag jikko ju ñaaw la ju jara bàyyi xel la te ju jara meetu la ndax yaakaar naa ne buñ àndee ci dëgg rek di dëgg ci ak di rafetalante dund gi day daal di jag ndax yàlla ci boppam moo bindee doomu aadama mu bëgg kuy rafetal jëmi ci moom nit ki suñ borom daf ko bindee loolu tabian la ci nit ku ne bëgg na kuy rafetal jëmi ci yow nga xam ne ki rafetal jëmi ci yow faaw da nga koy bëgg te da nga koy yéenee jàmm saa yu ne te wax dëgg yàlla dund doomu aadama dafa gàtt daal te jàmm yàlla rek moo fi xaj leneen xajaatu fi daal kon nit ki nay ànd ak ay mbokki jullitam di leen yéene jàmm waaye di wax ci ñoom lu rafet di bu ko defee rek boo ëllëgee ñëpp danañ daal di mucc te it sadaxa yi dafa bari ndax bi njàngee ci alquran mu ne allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun la ca teg ginnaaw bi gëmee kumpa ba noppi taxawal julli kon la ñu yàlla wërsëgalee suñu alal nañ koy financé waat ci yoonu yàlla loolu nag bari na nit ki lu mel ne muy tabax ay hôpital ay fajukaay wala ay juma wala lu mel ne ay daara loolu lu am solo la sadaxa la boo xam ne moom day sax ba faaw saa yu nit ki faatoo sax yiwu moom da koy fekk fa mu nekk lu ne daaree alxuraan nga xam ne nit ñi yitewu nañ ko loolu jamono ji ak ñi nekk ci daara jay jàng lépp lu leen mën a jàppale ci lu leen yombal seen njàng ma boobaa kon loolu lu am solo lay doon te yiw wu màgg la lay doon ba tey ndax suñ borom dafa fonku alxuraan ndax alxuraan mooy kimtaanu suñ borom bi gën a màgg te léeg-léeg sax suñ borom di nar a yëkkati am musiba jëm ko ci am réew bu gisee ca daara ji rek xale yi toog di jàng alxuraan wax bisimilah rahmaani rahim suñ borom day fanq musiba moomee yóbbu ko ci beneen réew lu toll ci ñeent fukki at da koy fanq buñ demee nag mën na ko yóbbu wala sax mu fomm ko buñ demee ba ci ñeent fukki at yi mën na ko indiwaat wala bu gisaatee xale yi jàngaat wala yu mel noonu da koy daal di fomm kon ñooñu ñu jara jàppale leen waaye di leen bañ a xeex ak di leen teg ay jafe-jafe yu jara moytu lan ndax bokk na ci li indi jàmm ci réew mooy daal alxuraan alxuraan ñu fay jàng nu mu gën a selle di gën a bëri rek loolu kaaraanga lay nekk ci am réew kon daal loolu lañ andi woon muy lu néew rek loo xam ne lu mënoon a yaatu la ba tey ndax jotaay yi xam naa ne ak ñàkk jot gi rek moo tax mu gàttee noonu waaye yéen jën amoon daal mooy mu leer nañ nekk lu ñëpp mën a jariñoo waaye xataay waxtu yi rek moo ñu dab waaye lépp lu ci jubét ñu ngi koy sante suñu borom subhanahu wa taala lu ci dëngit ngeen xam ne matati doomu aadama rek moo ci feeñ waaye yéen ji moom weesu woon na loolu daal kon ñoo ngi jégalu bu baax di sant ñëpp di leen déwénati ba tey di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu